asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu mbokk ma doon laaj ci wàllu ananas day moom it ab meññeef la boo xam ne xëy na garab gi bëriwul fii waaye meññeef moom dana fi ñëw lu bari ñu di ko gis di ko jëfandikoo lu bari fii muy lu bari njëriñ te bari ferñeent lool nag di am tawat yu bare bari yoo xam ne da ciy baax su ko nit kiy jëfandikoo am nay xeetit yu bari waaye comme ñun biñ fi gis fii rek bu moo ci gën a bari fii lu bari njëriñ la lu bari ay ferñeent la lu bari suukar leen waaw borom xam-xam wax nañu xeeti suukar yu bare bari boo demee da nga ko ci fekk xam nga nag ñun suukar liñ ci xam mooy suukar bi saf rek nii nga mos ci salaam yi mu saf waaye loolu taxul ñuy wax suukar kese boobu moo tax sax gis nga bu jafe-jafe amee rek ñu terale boobu ak yi koy niru yëpp waaye am na xeeti suukar yoo xam ne yaram da koy soxla di ci jëfandiku li tax muy dund loolu boo demee ci ananas da ci am na ay vitamine it lu mel ni vitamine C vitamine B vitamine A yooyu yëpp da ci am na yeneen ferñeent lu mel ne magnésium am na ko phosphore am na ko calcium am na ko potassium am na ko te yooyu mooy ñi gën a siiw nga xam ne dafa baax lool ci wàllu yax baax ci wàllu xol ni muy doxee baax ci wàllu deret am na iode te loolu lu baax la moom it ci yaram baax lool ci wàllu dundinu wér-gu-yaram nga xam ne su ko nit ki manqué mën na indi ko ay jafe-jafe yu bare bari gis nga sax ñi ngay gis ñu am bollox thyroïde boobu di màgg noonu te ci gën a bari am na ci loo xam ne juddoo ci manqué ferñeent ba mu ñuy wax iode loolu boo demee ci ananas danga ko cay fekk kon ananas lu bari njëriñ la loo xam ne bari ferñeent yooyu dañ koy tegtale bari na njëriñ lool ba tax na su ko nit kiy jëfandikoo mën na koy dimbale li ma potassium boobu mu am dana tax yoonu deret jooju nga xam ne day fat ak diw ak graisse loolu su koy jëfandikoo boole ko ci li mooy lekk léegi wala di ko jëfandikoo loolu mën na koy dimbale ba loolu du ko dal bu ñi nga xam ne dañuy mar toujours dañuy mar fu ñu toll dañuy mar waaw wala tàngoor wu tar su fekk jamonoy tàngaay wala yaram wuy tàngoor wu yéeg noonu loolu yëpp ci di juddoo ci wàllu tàngaay bi wala mar rek loolu su ko boolee ci li muy lekk di ko naan waaye su ko mënee def jus di ko def waaye bu mu nekk jus yi nga xam ne dañ koy liggéey di ko paqueté wala ñu da ko def ci pot yi su bàyyi na nekk ananas bi doom bi ci boppam mu di ko jëfandikoo ndax loolu mooy ëpp njëriñ doonte kii na waaye comme am na yuñ ci rax yoo xam ne yooyu mën na wàññi lu bare bari loo xam ne ci wàllu njëriñam moom ananas it baax na trop ci wàllu ñi nga xam ne dañuy lekk muy yéex a rees te loolu jafe-jafe ci wàllu mbàq mi wala butit yi di ko am loolu su koy jëfandikoo ananas mën na koy dimbale ci loolu ba loolu day saafara baax na ci wàllu foie ba tax na yenn xeeti tawat yu bari yu koy laal su koy jëfandikoo ananas boobu mën na koy fekk mën na ko ci dimbale ba tawat yooyu di ko laal moom foie boobu suñu borom mën na ko ci dimbale baax na loolu ba tey ci wàllu bëñ surtout wàllu bëñ we organe yooyu karaw même su koy jëfandikoo ndax am na ferñeent yu ci baax lool surtout nag même xale comme xale yi tout tànk yi di ko jëfandikoo ñu ko boole ci li ngeen di jox baax na ci trop ba ci wàllu yaram yi ruux wala lakk noonu ay lakk-lakk yooyu su ko boolee ci li may lekk moom ananas boobu wala may ko naan mën na koy dimbale loolu antioxydant la it day aar xeeti tawat yu bëree bëri yoo xam ne day dalaat alayhi salaam baax na loolu ci wàllu cholestérol ndax da koy wàññi surtout ci deret ji te cholestérol yooyu balee ci yaramam mën na koy indil ay jafe-jafe ci wàllu xolam ba ci wàllu tension bi yéeg moo tax ba sa tension bi yéeg ngay jëfandikoo boole li ngay dund nga di ci lekk ananas loolu la ciy dimbale trop ba tey vitamine C boobu mu amoon it moo tax mu baax loolu ci wàllu grippe ak choc bi mel ndax ñooñu ñi may yëpp mooy ñi nga xam ne tey li ñuy jëfandikoo ci wàllu vitamine C yooyu da loolu doy wala sax dafa manqué ci seen yaram su ko baax nag léegi grippe yeeg choc yeeg yu mel noonu da leen di yëpp alayhi salaam baax na loolu ba tey ñi nga xam ne dañu am góom surtout wàllu xeetu góom yooyu di feeñ moo xam ci gémmiñ wala ci yeneen i parties yi suñ koy jëfandikoo mën na leen dimbale baax na loolu ci ñi nga xam ne tey wax na ak seen tension day yëg ak ñi nga xam ne yaa ngi jafe-jafe ci tuur ndox comme liñ doon tuur ndox darul bari ñooñu suñ koy naan te loolu jafe-jafe la boo xam ne su yàggee mën na indi yeneen i tawat suñ jëfandikoo ananas loolu mën na ko ciy dimbale ba loolu da koy baax na lool ba tey ci wàllu ñi nga xam ne sax dañuy def régime ngir wàññeeku ndax dina dimbali ci ferñeent yu bare bari ci ne te moom du yokk sa poids mel noonu kon
loolu tënk la ci rek boo xam ne lu baax loolu la ba ci sax ñi nga xam ne dañuy jàmbat wàllu gannaaw bi métti su sa disque yooyu ñu am jafe-jafe su ko lekk ananas wala ma def ko jus di ko naan mën na koy dimbale lu bare bari ba mën na ko jëfandikoo mën na ko wér-gu-yaram ba tey baax na trop waaye nag du tax nag nit ki di ci jëfandikoo lu bëree bëri loo xam ne fu mu toll rek di ko lekk déedéet da koy boole ci li muy jëfandikoo toujours waaye léegoo-léeg waaye waxuñ mu saxoo ko rek di ko def waxtu mu ne mu di ko def xëy na jëlal comme ñun ni ñuy lekkee toujours bu ñu waxee génn lekk dañ cay sax rek waaye sax ci génn lekk di ko lekk rek kooku du jëriñ wala même su dee jëriñ it dana mujj indi leneen duñ ci jëfandikoo nag lu bari it ndax jëfandikoo lu bari mi mën na indi xel mi teey wala borom di wocc wala sax mu nga gis yaramam def ay tër noonu mel ni lu géej wala sax mu mujj léegi am ay picc moo xam ci làmmiñam wala ci tuñam yu noonu loolu moo tax jëfandikoo bu ëpp gi it duñ koy jëfandikoo ba ci sax même jigéen ñi wérul nii li may baax su koy jëfandikoo moom it lu yem ndax bu ci jëfandikoo lu bari rek mën na koy indil jafe-jafe sax ba indil ko loolu mu yoroon dëñ moo tax kon ku ciy jëfandikoo it na ci def lu yem mooy koy jëfandikoo ba ci ñi nga xam ne am na yenn garab yi nga xam ne tey day tax deret ji daw normal it suñ koy jëfandikoo nañ koy moytu moom itam di ci jëfandikoo lu bari ndax loolu da koy gën a yokk moom itam xol itam yooyu ñu xoli noonu la ci xolit yi lu bari njëriñ la surtout nag sa wàllu der waaw nit ki su ko amee léegi di ko jëfandikoo moom xolit yooyu surtout mu xool ko ba mu wow comme mu ko xolli ko weer ko ba mu wow mu def ko sunguf boole ko yi mooy tocc na ko di ko diwoo lu baax lool la ci wàllu der ba ci wàllu yaram wàllu sofe yi nga xam ne dañu métti ba ci ñi nga xam ne sax ñoom dañu am ay picc yi nga xam ne léegi day feeñ ci seen yaram moom itam suñu amee xolit yooyu moom itam dëbb ko def ko sunguf boole ko kerote léegi di ko diw ba ci tawat siti yi nga xam ne day feeñ ci wàllu yaram moom itam suñ koy jëfandikoo moom it suñu borom leen defal taw ba ci li nga xam ne sax li ñu doon wax ne moom lay jëriñ moom yëpp moom su xolit woowu lu ko raw moom lay jëriñ ndax gis nga lu bari ci ñuy jëfandikoo xolit yooyu ñu am moo ëpp njëriñ foofu li ci gën a bëri ci sax ñam boobu ñuy lekk gis nga ba ci sax ñii di soj yu métti yi saqat su métti soos su amee sunguf boobu tàngal ndox léegi def ko ci bàyyi ko mu sedd mu di ko naan baax na trop ci saqat yooyu nga xam ne day tag wala dem yooyu di xëx-xëxi noonu bu ñuy saqat loolu su koy jëfandikoo mooy tam suñu borom mën na ko ci defal taw ba ñu ñëwoon dañu jafe-jafe wàllu yaxit ñoom dañ am seen yax yi dañ am crampe wala yu mel noonu wala muy métti ñu itam suñu amee léegi xolit yooyu ñu itam léegi di ko def ko sunguf di ko def boole lu ñu jëfandikoo di ko jëfandikoo lu baax la trop ci jafe-jafe wàllu yax yooyu ba ci sax wàllu gémmiñ nga xam dañu am jafe-jafe ci wàllu gémmiñ surtout yooyu di laal wàllu siiñ tawat yooyu wala wàllu bëñ yi mu itam su amee sunguf xollit yooyu di ko weeree ba mu def ko sunguf di ko boole lu may ndox di ko naan wala mu boole ko lu may lekk noonu di ko jëfandikoo lu baax la trop ba ci wàllu gis-gis sax ñi nga xam ne tey dañoo am jafe-jafe ci wàllu gis-gis xam ne lu ñuy gis loolu bari loolu may wàññeeku mooy itam ndax moom it am na ferñeent yoo xam ne mooy itam su ko nit kiy jëfandikoo baax na ci moom trop ba ci tension boobu ñu doon wax noonu day yéeg noonu xool itam yooyu noonu la mel ndax ferñeent yi ñu waxoon noonu ci wàllu ananas bi yëpp boo demee ci xolit yooyu da nga ko ci fekk ko boo koy jëfandikoo moom itam moom xolit yooyu boo defee sunguf léegi moom boole ko lu muy jëfandikoo di ko lekk wala mu def ko ci ndox léegi di ko naan yàlla mën na koy defal tawfeex ba jafe-jafe wàllu tension boobu da koy saafara ba ci deret ñi nga xam sax seen deret ni may dawee moom itam normalul loolu moom itam baax na ba ci ñi am saan surtout saan wu gudd woowu teeñaa saan wu bon woowu loolu moom itam léegi xolliti ananas boobu noonu la ci mel boo ko defee sunguf noonu léegi di ko def ci ndox léegi di ko naan wala mu boole ko lu may lekk léegi di ko lekk léegi mu tàggoog moom saan yooyu da koy dindi woon set wëcc ñi nga xam ne dañu am xel muy teeyit noonu wala sax ñuy wàcc surtout su soxna yi nga xam ne ñu nekk jigéen wérul ci seen weeru njëkk yooyu ñuy gindale yu bare bari su ci amee tuuti somp ko rek di ko def ci ndox léegi di ko naan moom xott yooyu nga xam ne dafa na ko sunguf borom da ko ciy saafara ak yeneen yu bare bari yoo xam ne sax ma neen su koy wax ci njëriñu xoolitam yooyu moom da nga naan boo ko xoolee sax boo ko toppee ba mu jeex moo ëpp njëriñ fuuf
doom boobu ci li ñuy lekk noonu xëy na loolu da ko gën a neex rek waaye mboolem li ñu waxoon ci doom yi ñuy lekk boo ko toppee xotti woo da nga ko ci fekk asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu